comme li nga xamee noonu la ko Yérim Seck waxee démb mais malheureusement pour ñoom heureusement pour les sénégalais ñun sénégalais yu baax yi mooy sénégalais yi ay gor lañ. ok loo leen mën a defal te defoo ko ci ngor ba mu jeex bëgguñu. ok léegi sànq dafa am lenn lu ma dégg nga wax ko parce que yaa leen tuddee Yérim ak Yérimaat xaw ma. dafa mel ni comme si da nga jàpp ni ñoom ñoo doon defloo yenn yi Jomaay maanaam yenn yoo xam si ni peut-être pour contre Ousmane Sonko wala li muy doxalee ba tax jamono bii coow li am ma bëgg xam nag yan firnde nga ci am. luy preuve luy firndeel loolu. da ngay jël chronologiquement parle. oui bi Jomaay waxee ci waxu presse bi. ak impôt yi mu doon waxloo yi mu doon fayloo presse bi. gis-gis boobu moom Ousmane Sonko parce que ku sàcc da nga war a fay. xam nga mënoo gis patron de presse boo xam ne. yow ñu lay fay 400 000 francs. ne la sa 400 000 francs yi. 5% yi danañ ko jël versel ko. état muy 20 000. sa patron. au lieu mu jox la 380 000. tenq sa 20 000. ba noppi yow nga yëg ne joxu ko état maanaam tey ñu ne yow. sa 400 000 yi. jël nañ ci 20 000 sa yaay lañ koy jox. nga dem laaj sa yaay mu ne joxuñ la ko. boobaa sa patron lu mu def. parce que dafa sàcc sama xaalis. ab sàcc la. voilà léegi nag loolu benn la am na patron de presse yu ko def versé luñu seen kii 5% yi dagg ci moom. sa 400 000 yi ñu ne waat ginnaaw nangam yi dañ ciy jël loo xam ne IPRES lañ koy versé. pour bu ëllëgee boo demee retraite mu nekkal la fa. nga dem laajte IPRES joxu la ko kooku lu mu def. ba tey dafa jël sama xaalis. daa sàcc. waaw léegi sa patron. ñu andil ko benn publicité. yi nga fi doon wax léegi sànq nu mu tuddati sa ñetti partenaires yi xaw ma ñeent nuñ tudd. am na fi Touba Fall Cargo. Touba Fall Cargo ñëw ci yéen jox leen 1 million. ngeen ne ko waa 1 million yi day ñun nga koy jox waaye da nga ciy teg 180 000. état koy moom mooy liñ bokk. kooku jël 1 million 180 000 jox la. wala keneen beneen kii bi ñëw jox la 2 millions. 2 millions yooyu nga ne ko da nga ciy teg mu teg ci 260 000 jox leen. waaye léegi ngeen daal di dem loolu kooku dem. Touba Fall Cargo dem impôt di fay. ñu wan ko ne ko nangami fay mu ne déet am na loo xam ne fayoon naa ko ca diw naag ñu ne ko fay ko kooku lu mu def sa patron lu mu def. daa sàcc ba tey. ab sàcc la. kon patron de presse yi doonoon di sàcc yëpp xam nga ñooñu fi fan lañ waroon def kaso loolu moo nekk ci loi bi. demuñu kaso ñooñu taxaw di wax loolu mu ànd ci ak Ousmane Sonko parce que andi woon na bale gi. ñu jékki-jékki ñooñu ñu baleen pourtant may mun a ndur tëkk woon na Ousmane Sonko. nee na ko ñun kenn ragalu la ñun ay sens lañ dañuy xaw ma nan dañuy renaître suñuy cendre xaw ma nangam maanaam sens mooy li mu ci jublu mooy phénix sax la waroon a wax daal ne sens xam nga phénix benn xeetu picc la boo xam ne boo ko rayoon ba defee ne dee na nangam comme moom dafa manque de culture générale sens mooy mu culture générale waaw bu ko xamoon non fii nag moom damay noos ci kaw ak may ma noos voilà xam nga sens mooy non fi mu waxee à la place de phénix sens mooy muus moomu ci cosaan ci Égypte nga gis muy mel noonu kooku mooy sens bokkut ak bii moom bii à la place de kii phénix mais dafa ne woon ñoom bu ñu leen rayoon bañ defu dóom it mën nañoo nangam Sonko faalewu ko nangam ndekete nag may mun a li mu waxoon dëgg la fexe nañ daal ba jaarewaat dugg ci projet bi yàq ko waa ji jëloon bale gi war a bañal li taq ñu ne ko sa bale gi bul téye taatu bale gi téel cat li di ko duma patriote yi ñu dóore ko lambi ñu daaru dóore ko Boy Dakar dóore ko ñeneen ak ñeneen loolu beneen bi mooy Cheikh Bara Ndiaye taxaw na fii wax la ne la coalition bi ki nekk di piloté du Mimi c'est Maïmouna Ndour ndax moo mën a wax ak ñi nangam na bay wax sax nangam ak nangam tey keroog bi moo mën a démentir na loolu waaw démentir waaye dëggalaat na ko si naka baal ma wax la ko allez-y voilà bi ñuy def jotaayu barki démb bi moom Modou Awa Ndiaye bi muy wax lu ko waaji wax ne ko yow daa mel yaa ngi dëggal Cheikh Bara de sama xel ñaaw na lu mu tontu ko dara daa gën a dëggal Cheikh Bara di continuer ci naka moom kay boobu expliqué na ba ni am na sax ndax waxu Cheikh Bara yooyu am na ñu ko woo naan damaa bëgg dugg ci coalition mun leen man lan mooy sama yoon ci coalition waaw léegi léegi xaaral coalition lan moo koy doxal fi ñu toll nii ñi fa dugg lan moo tax ñu dugg ñii dañoo bëgg a lekk seen alal di ñu lekk moo kii parce que coalition moom
soo coordonné loo koo xam ne jubut dañ ko épinglé wala dañoo jàpp ne jubut xel daa tey ci moom ñu épinglé ko ci 2 milliards nangam loolu mooy képp koo xam ne bëgg ngaa raw te am loo sàcc wala nga am dossier wala nangam fii mooy dugg raw. ok moo jox la exemple am na waa joo xam ne bii ñi doon présenté wu ci Mimi Touré am na ku ci sant Lo ginnaaw bu soxna sa waxee daal di ne man la soxna Baali Mbàkke sëñ Murtala moom Seexul Xadim daal di ree noonu am na ki topp ci moom ka ca toppaat kooku am na ay sénégalais ci ñoo xam ne dañ ma bind su ma kiiwuloon yónnee la document yeeg yëpp seeni plainte ak yooyu est-ce que xam nga kooku ñan la escroquerie ay nit ay 5 millions ay 4 millions ay nangam la escroquerie ba mu ëpp 50 millions près de 58 millions su ma juumul 58 millions et quelque kooku ñu jàpp ko tëj ko ci kaso bi mais comme dafa jege woon waa nguur gële Macky Sall bi Covid bi ñëwee ñu bàyyi ko may ko liberté provisoire mais mu nekk sous contrôle judiciaire kooku ñu ne jékki-jékki ne rëcc bi plaignant bi yëgaluñu leen noonu loolu biñ ko xamee ñëw di wax pour ñu mën koo tegaat loxo ñu ne génn dëkk bi maanaam aatu réer kañ la aatu feeñ moment bi ñu tegee këf ki muy coalition bi kooku ñëw di dugg ci biir di présenté wu ak yeneen maire yoo xam ne ay maire APR yoo xam ne dossier am nañuy dossier maanaam épinglé nañ leen waaye boo ñëwaatee ci jamono bi pourtant président bi ci discours am 31 décembre bële wala beneen bi am na ci lu mu doon wax ci jub-jubal jubanti wala nangam ak nangam moom ci wàllu rap bi nga ko laajee ci journal mooy jataay boobu mu doon am ak moom mu ne leen man aw ma conc sama conc sax diisu ba mu mën a teg pour en takina Macky Sall bi nga xam ne gabareem ak yu demee doon mu ne man yoruma sax conc lu diis pourtant xaj na pourtant comme li pare am ay biceps xam naa coach di jim moom ku man liggéeyam la xam nga patriote yi nag moom dañuy faral di xarañ maa ngi koy ziar sama xarit coach jim nga xam ne ku am solo la comme équipement yi dafa baax nekk pare waa ji bi mu tiiree ci corde yi ak kii yi nu mu tuddati biceps yi lay jox biceps ak omoplate yi dëgër ak yooyu prëg yi kii ak yooyu xam ne léegi am na doo lay teg ci conc li ma jublu ci loolu mooy rapport 2024 xam nga wax naa la ko fii tey la première ñu ngi 2026 fi ne nii rapport 2025 la ñuy lijjat mais kon 2025 mooy rapport 2024 génn rapport yi nga fi dégg yëpp lu mu concerné mooy 2023 2023 léegi mu ana ay rapport am kon yenn yi c'est di Macky Sall sans Macky Sall mooy kon conc la kon ndekete kon dañoo teg conc ci rapport bi war a génn bu 2024 ba léegi moom lay xaar léegi loolu lu muy jur mooy est-ce que DG wu Pastef yi nekk Pastef yëpp te nekk ci bara est-ce que mel nañ Bassirou Kébé parce que yenn yi nag risque la de il faut être comme Bassirou Kébé pour man ko Bassirou bàyyil modeste bi dangaa baax dangaa jub dangaa am jom moo tax yi ngay wax nga mën koo wax ca kaw yaa Waly Diouf Bodiang tekkiwul nag ku waxul nangam parce que ñenn ñi faaw nga comprendre leen liñ bëgg a tege mais comme Bassirou sama jaam la lekkatu ceeb la ak yooyu du suur xam nga ak yooyu mais teewul nag ak loo modeste mooy parce que jamono ji boo nangul ñu waxal la li baax ñu bon ñi la ñuy promouvoir mu neex la mu naqari la li nga baax la danañ ko wax mooy du question li nga judd ci lu riis parce que man li ma gëm mooy même boo amul woon dara it li nga mel ngay mel boo doon dundee ay xeer ak nangam mais problème bi mooy est-ce que DG yëpp mel nañu ni Bassirou Kébé wala Waly Diouf Bodiang mooy amoo dara looy reprocher sa bopp lu toll ni tarfatal ay ni ba bu waa ji teggi woon concam ba dossier 2024 bi génn mu mën laa épingle est-ce que ñëpp mel nañ noonu léegi nag man nag dama gëm ne ñi ëpp noonu la ñu mel mais kon bu seen coalition bi ci lan lañ ko mën a tabax ci ay nit ñu jubati ay nit yu bokk Pastef yoo xam ne peut-être que xam nga Ousmane Sonko dafa taxaw ne waa Pastef bu fi sàcc ba keroog le 8 daf ko waxaat ay waxam waa Pastef bu fi sàcc bu ñuy ñëw di ma wax waxu xaalis sax damay tiit waxi xaalis jooju lu ko indi parce que am na benn homme d'affaires boo xam ne mi ngi ci bett ci kooku sax porté woon na plainte benn njóobeen bu bokkoon ci ancien régime bi ne moom moo ko ger ñu jàpp kooku moom mu jékki-jékki ñu ne rëcc na moom ci boppam ñuy wax naan daa dénoncé homme d'affaires boobu lu ko taxoon a rëcc ah mais léegi da ngay lijjanti lu tax a rëcc ba Madiambal boo lijjantee lu tax a rëcc Madiambal waaw dégg ma xam nga li doy waar mooy homme d'affaires boobu bi muy dugg naam am na ci biir Pastef boo xam ne amoon na ay quelques députés ak ay quelques ñu am taxawaay ay kilifa ci Pastef yoo xam ne pour leur bonne foi luñ jàpp ne ñu mel noonu
état bu nekk soxla nga leen comme ça ñooñu di entretenir ay chroniqueur comme ni nga ko daan gisee ci APR seen ay chroniqueur fii APR taxaw na chroniqueur nekk jàkkaarloo ne Macky Sall ma yebal pour ma ko fay défendre pour may jàkkaarloo gaay kooku jàkkaarloo na fekk président Bassirou de di ko yëg lu mel ni xeme moom moo ko waxal boppam dafa afu kooku xam nga ñaata la daan am Sicap marché porte ay 2000 porte nga am ko marché porte bu nekk boo ci amee 3000 ñaata la 3000 francs rek ay porte nga di ko kii gis nga fii li Macky Sall doon def yomb na su Ousmane Sonko doon loolu tey homme d'affaires boobu nekk ci bet beti gi te nga xam ne bi ñu ñëwee fii oh sama kii baa ngay voilà te nga xam ne live ba taxaw na de oh mais graw dinaa ko lancer waat voilà te nga xam ne voilà te nga xam ne bi ñu ñëwee ci mbir mi ñu wax ko ne na Ousmane na nekk ci ginnaaw Ousmane biñ ko indilee Ousmane dafa bañ kooku dem fëggaat beneen bunt bi mu fëggaat pour lan la pour jàppoon ne mën naa dugg léegi bi mu jàppee ne mën naa duggul lan la ci Ousmane teg mooy pour wan leen ne man alal ju lewut bu ko fi kenn andi bu ko fi kenn laal te gars yi jàppoon nañ ne homme d'affaires boobu war naa mën a finance gis nga ko fa sax mu joxoon seen benn naataangoo nga gis alal ju mu jël di ko séddale martyr yi ñu naan la fii ak fii ak fii ba tax ko doon félicité ñi bokk si yéen pas yow waaw kay jërëjëf ñi bokk si yéen waaye maa toog ñoo ko doon félicité mais maa toog di ko dooleel léegi man ba ma cay wax lan laa ca wax non man waa boobu de déggu wax dëgg yàlla boobu invité wu ma la woon man dama ne ndaw si na wuti avocat te bàyyi waxam ji ndax mi ngi dugal boppam ndax li muy wax nii loolu mooy blanchiment